gis nga avant combat bi dégguma fenn ma commenté ci. waaw mais après combat bi il faut ñu toogaat ñu analyser làmb ci boppam mbër. lan mooy mbër kan mooy mbër. kan mooy mbër. mbër il faut supporteram yu nga supporter Balla Gaye ak supporter Mbaye Guèye ñoo yem. du nangu mukk ni seen mbër mi fi ñu toll doole ji mi ngi wàññeeku wala nangam mi ngi wàññeeku réflexe yi mi ngi wàññeeku. ak mbër yu bëri sax dal na leen. Alaaji Assane man mbër yu bëri ci seen fin de carrière damay am ak ñoom problème. parce que la ma daan wax ci ñoom dootuma ko mën a wax. loolu nit ñi dañuy bëgg di déggul leen neex rek. te dañuy bëgg di dégg leen. alors que analyse moom analyse elle doit être forte d'ailleurs. analyse la amul verte amul zone. d'ailleurs démb ci combat bi Hadj Bécaye Balla Gaye liñ ko mës a xamee mu mës ko ni taarale làmb ndax moom jàmbaar la dafay song day bëree day jël tànk moom musul géeyal làmb mais démb am nañu jàpp ne loolu xam nga jikkoog borom dem na song na xale bi est-ce que mënu ko woon xaar d'autant plus que xale bi moo amoon vraiment mu ëppoon enjeu pour avenir am que Balla. waaw loolu mais Balla du def loolu. waaw du xaarkat. Balla du xaarkat Balla bëri na. ok dafay bëri. Balla day bëri ba mu jeex. lu mu ci am mu jël ci noonu la mus di bëree Balla kenn mus koo gis mu toog di xaar. combat bi yëpp bu toogee bu bileewtoo une minute gisul dara day wuti dara. Balla dafa mën di wuti jikkoom ma ko daan. waaw jikkoom ma ko daan. parce que loolu la xam li mu xam muy bëri xamul tappale daanu na démb mais dafa bëree ba daanu. daanu na démb. mais Balla Gaye dafa bëree ba daanu. toogul di xaar. daanaka sax moo def li Boy Niang waroon def mais moom moo jël initiative yi. moo jël initiative dem songu. ni naa bëri na. mais vraiment doole jafa woon. nekkatu fa. très bien. réflexe jafa woon nekkatu fa. ok waaye bu dee mbër maa nga fa. mbër ma nga fa. Balla Gaye est là mais nag problème bi mooy fi ñu toll nii naka lay mën a defaat pour ñëw parce que Pikine lay daanoo. te Pikine lay delluwaat. te ki ko daanaat Pikine kooko daan na ko. ñaari yoon. moo tax bu doon. il faut mu nangu ne laagoo ngi fii il faut ñu jubbantiwaat. il faut ñu defaru. il faut ñu defaruwaat. il faut ñu defaru te boo dee xool combat ak Gris Bordeaux bi mu jeexee. laa ni Balla Gaye mii. mën ta daan booy ñaar. waaw boo dee da ngay xool làmb rek. parloo